jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz Season TV dañ leen di dikkal li gën a fës ci semaine bi dañ koy commencé ci mbir mu doy waar mbir moo xam ni mbir mu doy waar la muy ki nga xam ni ca Caaroy la xewee ab ressortissant guinéen koo xam ne ma nga jógee ca Guinée waaye nag moom dafa doon def lu doy waar di ko jëmale ci ab doomam bu jigéen boo xam ne ay atam mi ngi tolloon ci fukki at ak juróom jamono bi nga xam ne mbir mi ngi xew maanaam paa bi daal da doon jàpp doom ji di yéeg ci kawam maanaam di ko tëddee ba mu jëlee ci ëmb. ca loolee nag mbir ya ma nga xewoon 2020 doom ja daal di mujjee am doom ca 2021 moom xale bu jigéen bii nag daal ginnaaw ba bi mu toogee ba mu yàgg nag ci la dem ca fa nga xam ni moo di Caaroy ca police bu Caaroy loolu yi nag ba mu yàggul dara daal di porter plainte Baye ja ñu daal di koy jàpp moom mii nag dafa tiitoon moo tax yóbbuwul woon Baye ja ca yoon mi ngi doon xam leen nag yaayam dafa nekkoon ca Guinée baayam nekk ci réewum Sénégal baayam jàpp xale ba rek jabaroo ko maanaam saa yu wëlbatikoo yëg. moom nag biñ koy laaj nee na bi mbir mi xew moom Baye ji dafa màndi woon maanaam daal dafa jëloon rek li nga xam ni moo di alcool sàngara loolu yi moo tax kon mu daal di àgg ci kaw doom ja mu nekk nag mbir mu doy waar xewee ca Caaroy gaar nee naa la réew mi lu ne xew na fi Mor Mané di borom karu Daba Sëy moom mii dañ koo jàpp ci ab xew-xew boo xam ni dafa àndoon ak soxnaam bii di Daba Sëy moom Mor nag daal deful lenn lu dul ful bi wër ko mu bëgg ful bi sori leen mu génnee goon ci otoom maanaam di jéem a xuppaateeg yu ni mel. ngir gaa yi daw waaye la ca doy waar mooy Mor daa amul woon autorisation porte d'arme loolu de mooy problème ba Mor amul autorisation porte d'arme ba pare génnee arme di lay xuppe kon jamono ji ma nga ñu teg loxo téye ko ci police bu Yëmbal moom mii nga xam ne moo di borom këru Daba Sëy nekk ab chanteur boo xam ne wala ab chanteuse astafurlah boo xam ni bu siiw la ñëpp xam nañ ko moom Mor Mané kon jamono ji daan nañ koy teg loxo moom mii nga xam ni moo di borom këru Daba Sëy ci mbirum Babacar Gano alias Wally ak Aziz Dabala. fecckat bi ñu ci tegoon loxo muy Nabou Leye bu yàggul dara ñu daal koy bàyyi mu nekk ci contrôle judiciaire maanaam mu am liberté provisoire moom Nabou Leye moomee day dañ koo gis ci ab vidéo boo xam ni mi ngi def ab challenge bu bees dootoo ko defati muy son boo xam ne xale yi jël nañ ko lool Wally Seck ak ki nga xam ne moo di Tarba Mbaye ñoom ñoo ko way dootoo ko defati boobu daal ci la Nabou Leye nekk di challenge ci fàttali nag Babacar Gano ak ki nga xam ne moo di Aziz Dabala di Aziz Ba dañ leen fekkoon seen appartement daal di faat seen bëkkan Nabou Leye ñu tegoon ko ci loxo pour association des malfaiteurs ak complicité d'assassinat ak yeneen mbir ginnaaw ba nag ñu daal di koy bàyyi loolu nag taxoon internet yu bari di wax naan ana la moo tax ñu daal di koy bàyyi ca challenge boobee mu def nag commentaire yu bari daal wala internet yu bari ñi ngi metti lu lan moo tax mu def boobu lépp challenge ñenn ñi nee na respecté wul ki nga xam ne moo faatu ñenn ñi nee na day ñaawal famille ki nga xam ne moo faatu ku ne daal yaa ngi ciy wax sa xalaat yaa ngi yëy di ci yàbbi waaye ci boobu la mbir tamit ñenn ñi daal nee nañ comme dafa am présomption d'innocence moom kenn atteeg ko kenn tëju ko ni yaa def daal moom Nabou Leye mii daal am na droit nag daal di def li nga xam ni moom la bëgg a def loolu kon la ñenn ñi daal di xamle. Sidiki Diabaté day ab woykat la di ab malien lu doy waar moo ko dal lu metti maanaam daal moom Sidiki Diabaté sàcc nañ ko lu jege 130 millions maanaam téeméeri millions ak fanweer léeg-léeg laa loolu boo ko mayoon DG Babacar na ci mën a réaliser yu bëree bëri 130 millions yooyu nag samedi soir maanaam daal ci ab concert boo xam ne moo la doon def ca Paris foofee la mbir ma daal di xewee moom mii nga xam ni ab joueur de kora la dafa nekkoon ci ab spectacle bu mu doon def ca Nanterre ab public bu nombreux nag daal fay nekkoon maanaam nit ñu bari lool daal fay nekkoon ca boobu la bërëb. waaye nag daal ci département bu Saint-Denis foofee daal fa la mbir mi xewee foo xam ne nag ab nourrice ba fa nekkoon di garder ay xale yi daal moom lañ fekk daal di koy jàpp en otage daal di jël ko for daal di yóbbu moom nag déggul français maanaam déggul daal làkk ba nga xam ne waa dëkk ba mën nañu làkk nga xam ni ba ki nga xam ne moo di borom kër ga ñëwee ci la ko doog wax boobu la mbir ñu daal di koy wax nag ñi nga xam ne ñoo di autorité judiciaire yi mu nekk nag mbir mu doy waar comme Sidiki Diabaté ay atam toll ci 32 ans papaam nag nekkoon ab waykat bu siiw lool di Toumani Diabaté daal di faatu ci atum 2024 bi moo nekkoon waajuram bu góor moom mi kon daal la ñu dóor 130 millions waaye ci mbirum cambriolage si la ñuy des adde ci Touba Mbacké waaw ay bandi yoo xam daal dañoo ñëw ci série ba nekk ca Nindi fa la ñu ñëw épicerie boobee nag daal dóor nañ fa xaalis bu bari lool ñoom nag ñu ngi jugee ci ab 4x4 boo xam ne ñoom sax dañoo sàccoon 4x4 ba bi ñu ñëwee ëpp nañ fukki nit ak ñaar wala mat nañ fukki nit ak ñaar dóor nañ fa ay koppar yu bari bi ñu laajee somme ba mi ngi toll ci entre 10 à 12 millions somme bu toll noonu lañ fa dóor ginnaaw bi ñu ko dóoree ba pare nag dañoo sax daal di abandonné waat 4x4 bi nga xam ne ci lañ duggoon bi ñuy sàcc xaalis bi. biñ ñëwee nag ñoom ñi dañoo encagoulé wu ba kenn mënu leen a gis ñu daal di jàpp ki nga xam ne mooy garde ba nekkoon foofee daal di koy yeew daal di fay dóor lépp loo xam ne nag gis nañ ko fa daal te soxla woon ko ñoom ñi kon daal di nañ koy dóor mu nekk mbir mu doy waar.
bul yi nga xam ni xale yu jigéen dañ ko doon def dañ ko doon jël di ko def seen ginnaaw yi am na lu ko waa ji di wooye di bulu bun moom la xale yu jigéen yi doon jëfandikoo di ko jël di ko def seen ginnaaw yi ngir am ay ange maanaam ngir am ginnaaw gu yaatu lool. loolu yi nag daal daan nañ ciy jàppoon ki nga xam ne moo di wéy tur Alima Jupo wala sax Alima Sow ca Pikine Guédiawaye ca lañ leen attee moom Alima Jupo nag daan nañ koy jàppoon ak yeneen juróom-benn nit yoo xam ne moom lañ doon liggéeyal doon jaay ay bul yoo xam ni bulu bun lañ koy woowee. loolu nag daal ñu ngi leen di atte ci tribunal des flagrants délits de Pikine Guédiawaye le 7 bii nga xam ne nag moom la ñu weesu moom la ñu joxe délibéré bi daal leen di tëj moom mii nga xam ni moo di Alima Sow Seynabou Gassama Bintu Diop Pape Gueye Moussa Gassama et Ousseynou Ndiaye ñoom ñii ñu ngi leen toppee daal publicité illégale des produits pharmaceutiques da ak yeneen mbir yoo xam ni ñu ngi leen ko doon toppee ki nga xam ne moo di Awsu Ndiaye ak Mati Mbaye ñoom ñu ngi leen toppee délit d'association des malfaiteurs. Alima Fall moom ak Bintu Diop ak Pape Gueye et Moussa Gassama ñoom ñi tamit daal lañ leen déclaré coupable ci délit d'association des malfaiteurs Alima Fall ak Mati Mbaye ñoom aussi publicité illégale des produits pharmaceutiques ñu daal leen topp daal leen di jugé dañ leen ñaari at kaso yoo xam ne juróom-benn weer yi la ñuy tëdd ak ab amende bu toll ci 200 000 de francs CFA tey rek mu neex de nee naa la buli de ku ko moytuwul lu ne la daal. ba tey am mbir mu doy waar moo xew ca commune bu Fass Ngom ca Saint-Louis Cheikh Ahmed Tidiane Wade lañ koy wax mu nekk koo xam ne nag ab général la ci ab multi service moom mii daal la benn étudiant booy atam toll ci 23 ans ñëw ni ko damaa bëgg nga déppool ma mu déppool ko lu toll ci 400 000 francs CFA comme xaritam la wóolu na ko mun ko yéegal ci moto bi ñu dem ma jox la xaalis bi ñu demee ba sori daal ci la wàcc nag daal di koy mu ne ko fi ngay wàcc nii pour lan la mu daal di koy dóor mu daanu mu daal di koy jaaree ginnaaw daal di koy xoj daal di koy rendi mu daal di ñàkk bakkanam moom mii nag daal biñ ko jàppee enquêteur biñ ko laajee nee na loolu daal ay rab ñoo koy def loog téyu ko yu ni mel man koy tey rek mu neex de maam daal moom nee na lim def nii téyu ko ay rab ñoom ñoo koy defloo mbir mu doy waar. ba tey ñi nga xam ne ñoo dëkk ca zone résidentielle fële ca Mbour dañoo nekk daal ci mbir mu doy waar ab incident boo xam daal na fay xew ab ressortissant français buy duyoo ci turu René André Jean-Marie honte tur yi gudd na de ay atam toll ci 61 ans dañoo faat bakkanam de victime bi nga xam ne nag moo def loolu yi daal ñi ngi xam leen nag ab malade mental la maam daal koo xam dafa am problème mu xel daf koo jam nag ay paaka yu bëree bëri moom mii ne daal ginnaaw bi nga xamee ni borom këru ndaw si dafa nekkul daal ci la profité na daal tëb miir borom kër gi nag mi ngi tudd Véronique Véro ci yi tur ci la tëb miir bi daal di koy fekk ci biir kër gi daal di koy faat moom xale bu jigéen boobee nga xam ni wala sax mère bu jigéen boobee nga xam ni ab baar la yoroon ay atam toll ci 61 ans dañu ñëw nag ci mbir mu doy waar muy l'affaire Diaz ñu koy wax Pape Coulibaly ñu koy wax Diaz moom mii mi ngi dëkk ci Yëmbal ginnaaw boo xam ne daal dafa am ak copine am di doxantu ci lañ wax ni ci lañ ko dogaalee daal di ko laaj ay piège am mu ni génnaalul ak moom ñu daal di koy bëgg a def li ñuy wax fuite corporelle maanaam daal palpé kooku yooyu mu daal di bañ ci loolu ci lañ jàppanteeg moom daal di koy jàpp yóbbu bi mu ñëwaatee ci guddi gi nag bi nga xamee ne soxna si ànd nag magam dem wëri ko gisuñu ko mu ñëwaat ci guddi gi nag ginnaaw gi daal ci la am ay blessures yu métti ba ci la mujjee jaaree ñàkk ba kanam ci moomee la mbir nag daal dafa am keneen ko génnaat di def ay révélation yu doy waar di wax ne ndaw si daal mu àndaloon sama soxna la allahu akbar te sax dafa tolloon diggante te mayu ma ko baat maam ndaw suñu wax ne daal as coroom la tam ko doon waaj a takk réew mi lu ne xew na fi de waa ji nee na sama soxna la ma ne ko tey rek mu neex maanaam nee na ndaw si àndoon ak ki agressé soxnaam la ma ne ko fii rek la gët yam nag maam Thierno Fall alias The King moom mii daal ci ab vidéo boo xam ne daf koo defoon yor ci xaalis bu bari lu toll ci 500 millions de francs CFA la wax ni moom la yor moom maam Thierno ni da koo teg ci combat ki nga xam ne moo di Reug Reug Ama Baldé Franc safurla ku ko wax combat bi ñaata minute lay doon kii daan nu mu daanee mu jox la boobu lépp xaalis ci loolu daal moom yoon woowoon na ko ci nag ba tijji ab enquête di xool ndax xaalis boobee xaalis bu leen wala bu lewut waaye bàyyiwaat nañ ko ginnaaw bi mu leer leen ni ci activité yu licite yi muy def daal maam activité yu jaar yoon yi muy def ci la amee boobu lépp xaalis comme maam Thierno Fall The King daal nañ koy bàyyi mu delluwaat ci ak njabootam Pape Sané vendredi bi ñu génn yëkkati na def na ay révélation yu doy waar moom Pape Sané di li ab chroniqueur journaliste Walf nee na dafa am ab homme d'affaires boo xam ne dafa yoreel ab banque bu nekk fii xaalis som ba nag yaakaar naa tudd na 8 milliards ni moom la leen war a jox ab ministre bu nekk fii ministre de la république ni ko ba banque ba demee daal ba bëgg a dem ci yoon ni ko bul def dara
dinañ ko jox ab contrat mu mën laa fay ci loolu ci jubal jubanti bi Pape Sané moo wax loolu daat ci teg nag ni mën nañ maawo moo tax woon nañ ko tey jii ca brigade des affaires générales la war a wujjee tey ba 10 heures jotee xam naa jamono ji ma nga ñuy diglu waaye nee naa ko boo mul preuve neel si internet bi laa ko gisee du ci yàq dara dañ koy jeexalee ci mbirum ki nga xam ni moo di ci mbirum Pape Sané boobu astaghfirullah ci lañ koy jeexalee di leen jox dig daje ba beneen incha allah à la semaine prochaine jërë ngeen jëf.